هوينا يوم بكي يا تخيره يا مين توفيق ينسلطنا جرين جاميا يركو يا شيخنا جرين جاك يرم بكي ينسلطنا فجب آجيا يركو يا شيخنا تياي فجسني آجو ينسلطنا تقي جاميا يركو يا شيخنا تقينا يوم بكي ينسلطنا جاجب لساني وجاجب جاجب مكي جاور الجاجب مكي يا يو جاجب يا في دبلو جاجب مور النون لساني وجاجب هذا القدير ما لا يكون من الهادي إلى ولادي مع المحبين ثبت آلي هادلالي فإن لالي كني خلالي بلا انتهالي هل المقابة كل أسابة وقاد سابة لبعدنا أخذ بلا جراب ولا نادي يكون كل إلى سكون على سكون درب الثناء إلى تحقيق وامير ينون داري لا يوم الخبائر بخير يا ذا النهار لسان
إلا الله لا إله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ku mel ni Cheikh Saliou radiyallahu taala anhu buñ dee waxtaan ci mbiram waxtaane nañu ko mata waxtaane wax nañ ci ku mën a wax ko ñu mara mën a wax ci ay mbiram ndax moom baat bi rek daa firi lépp as-saali' la musli' la ni ko Cheikh Abdoulaye waxe woon buñ noon doomi borom Tuuba la rek doy na sëkk dolli ca di jaamu ba yàlla bu ragal yàlla lool doon koo xam ne kii itam ko sell koo xam ne kii waxuma la dara waaye képp koo xam ne kii yaroo nga ci keppaare mbaa koo xam ne moo la yar rek bu la yare nga sell da nga yaru da nga sell di jaamu yàlla boo xam ne bii itam nag bu gëm yàlla bu ragal yàlla di wax ba loolu murit yi wax léegi fu mu waxet tuur ay xéewal dinañ koy waxe mujj itam ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni moom lañ ko askanale ba yàlla may ko aw fan bu gudd woo xam ne ña ko magoon sax ci ay ati sayir ba loolu ñuy wax diw mën na koo jur sax am na ci ñoo xam ne ñii am na ja ndax am na ci ay magam yoo xam ne ñii seeni taaw sax ko magoon mel ni sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallu ñooñu ay seeni taaw sax ñoo jiitu Cheikh Saliou ci àdduna waaye yàlla defal ko nag ñaan googe ko sëriñ boobee ñaanaloon sëñ Modou Lamine Diop Dagana topp ko nag ci fànn yi yëpp ba àgg ci fanam gudd ba ñëpp moo leen sutu fan mboolem ko sëriñ bi jur bu ñu askanale ci sëriñ bi rek Cheikh Saliou moo la sutu fan sëñ Fall rek moo ko ci doon dab-dabal ak sëñ Murtala waaye teewul moo leen sutu fan ñeneen ñi ci tas nag moom da leen sutu fan lool sax doomi sëriñ Touba manes na ko wax firndeel ko ndax nee nañu sëriñ Touba ci njëreem dafa am bis mu jekk ba yàgg mu ne nañu ma may ana nañ ma yaatal tuuti dama soxla saa bopp ña fa nekkoon ñëpp jóg am ko dik fekk Cheikh Saliou boobu muy tuut tànk fi wetam mu ne ko jógal yow xanaa déggoo ñu ni sëriñ bi ne dañ ko may nañ ko may sëriñ bee ko ne déet bàyyil kii moom sama dooma bàyyil kii sama dooma baat boobu rek di lu rëy ba tax ne nañu këram gi ca Mbuur nga xam ne ku ko xam fan ko xamee buñ ne sëriñ Saliou sax ñu ni boroom Mbuur wax nañ ni kër ga sëñ Mourou Moustapha moo ko tabax moo ko defan moo ko sakkoon ba mu mel ci yooyu jamono na ma war a mel am bés sëñ Saliou ñëw fa mën ko waaw ndax kër gi bëggoo ko maanaam amoo ci cofeel ci ma jaay la ko ci njëg mën ko aha kay waaye nag njëg gi da laa defe ne du ma jàppande mën ko aha kay teema laa wax li ma la ko mën a jaaye mën ko waaw mu ne ko dama bëgg rek ngan ma noo bokk baay boo ma nee noo bokk baay rek ma jox la kër ga mën ko waaw kon noo bokk baay mun ko kon kër ga ngoog wax leen jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jàpp si daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turu muy dëgg tudd yàlla borom Touba ñun lan dara jawal bis bii muy kuréelu Seexul Xadim Sëriñ Amsatu Mbàkke tudde woon nu yoonu àjjana suñ siyaar bii passé kon nan xam ne waa kuréel googee tey ñëpp bég nañ ci seen liggéey bii kontaan nañ ci seen liggéey bii waaye nag da ngeen noo soññ bu rëy rëy boo xamante ni danoo sax waar ñun ndax boo leen jëlee lii teg ko suñ loxo te ñun du sunu doxalin du sunu jëfalin du sunu dara
waaye ngeen jël bët bi nga xamante ni moom la sëriñ bi santaane nga koy xool sa mbokkum taalibe muy ak dexaru si moom ndax ku baax ke dañu woon saa boo xoolee nit ba jàppani moom dexaruwul yow na nga xam ne dexaroo goo kon yéen bët boobee ngeen nu xoole waaye du sunu dexaru kon nag sant nan bu baax di santaal sëriñ bu baax a baax a baax a baax si seen jotaay bii wala asim buñ ko mënoon loo xamante ni dafay daw wala mu ñu ko fiy xéewloo wala lu fiy taxaw suñ jëmm yi ñoo koy jaayante waaye nag daa mel ni dooley poos ja sëriñ bi lam na si kàttanal xam naa dañ koy ñaan mu yokk ko baax a baax a baax a baax ba seen bis bii buy ñëwati ñu mën a jaayante lépp loo xamante ni fii dañ ko fi taxawal bég nañ lool kàddu yi sax mënta gudda ndax mbégte min si am ndax keroog bu waa daara ñëwee suñ daara ba lan leen wax lenn la mooy ñun ñoo bokk lu ku ñuy liggéeyal muy Serigne Touba kon tey boo leen ekkatee lii joxaat nu ko dañ koy jëlaat ñun dexaat ko si biir Serigne Touba ndax du ko génn benn yoon kon sant nan bu baax a baax a baax jëwrin seedeel ni bég nañ lool si li nga xamante ni mooy liggéey bii te wala asim Serigne Amsatu ak Serigne Saliou day génn jëmm ndax Serigne Saliou de nee nañ saa bu daa namm ko baax ki da daa óolu Serigne Amsa booba mu ngi xaw a doon tuut tànk si neen ko mën a waxee saa yi waaye nee na bu ko gisee rek Serigne Saliou bu gisee Serigne Amsa day daal di muuñ daal di jël kaala gi daal di koy taf sa gémmañ ga kon loolee seen jotaay bii tey daa ñëw firndeel ka kon ñun Serigne Amsa ak Serigne Saliou mbégte man doon joxante puissance boobee tey moo ne suñ kanam bi leen gisee na Serigne Saliou doon bégee na Serigne Amsa doon bégee mbégte moomee puissance boobu la sëriñ bi roofaat si ñun tey ñu bég mbég mu raw noonee kon sant nañ leen bu baax li ngeen bëgg yéen a ko xam yal leen ko suñu borom dexal daara yëpp buñ melee ni yéen wala azimi lu baree bari mën naa jóge si dëkk bii ndax bu dee soxna yi seen ak tool yiw na ñu ngi sàmmonte seen kéemtalaay kattan bu dee góor yàlla yi ñoom it noonu ñu ngi sàmmonte seen kéemtalaay kattan بحسنك الحسين والصبر معا يا رب اجعل المريدين معا بحسنك الحسين والصبر معا يا رب اجعل المريدين معا بحسنك الحسين والصبر معا صالح te Serigne Mat Lamin Diop ñaanaloon ko mu doon ab jant ci jamonoom waaye ñaanaloon ko tamit mu doon ko gudd fan lool sëriñ bi wax na ko mu mujj ci njabootuk sëriñ Tuubaa yépp waaye moo ci gën a gudd aw fan ndax bu dee ci ati tubaab yi am na ci juróom-ñeent fukki at ak ñaar waaye bu dee ci ati olof yi am na ci juróom-ñeent fukki ak juróom at mi muy génn àdduna wax na ni fi mu ne nii maa ngi toll ci sama juróom-ñeent fukki at ak juróom maa ngi toll ci sama juróom-ñeent fukki at ak juróom kon mel na ni xëy na daa doon koo xam ne kenn du doyal ci moom waaye ca mag ñi la bokk. Sëriñ Tuubaa wit yonente bi la ko tuddee ñu bari dañuy foog ni Saalix mi nga xam ne mooy ab yonent moom la ko tuddee waaye yonente bi ay turam Saalix da cee bokk waaye mu tànn tur woowu di Saalix tudde ko Sëriñ Saaliw kon Sëriñ Saaliw Seydina Muhammad la ko Sëriñ Tuubaa tudde ngir cofeel gu rëy gi mu am ci moom ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa amul sago ci yonente bi dem na ba wax ni sopp gi ma sopp yonente bi faral na ma sopp lu may lu dul loolu ba tax soppatuma ak njaboot soppatuma ay alal soppatuma ay doom mahad mahambatiyal muxtaara sayidina xobbil maganiya wal ahlina wal walada kon yonente boobu moom la ko Seexul Xadim tudde fi ñuy jaarale ñu baax ñépp tamit foofu lañ ko jaarale la ci njëkk mooy ci taalub xam-xam kon Sëriñ Tuubaa jàngal na ko xam-xam waaye bi mu tollee ci dal moom Seexul Xadim moo ko dalal jàng ci Jurbel waaye boole ko ak ndijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ni mook soxna Faat Jaxate ak soxna Maram Jaxate mii ma doon wax ñoo bokk ndey ak baay ci ay loxam la ko teg waaye Sëriñ Amsatu jox ko Sëriñ Asan Jaxate mi nga xam ne tamit ñoo moom it ndijaayam la moom moo ko jàngal alquran jàngalaale Sëriñ Abdulahat alquran ak Sëriñ Soxay bi ma doon wax alquran ba ñu mokkal ndax waxoon naa la ni ñooñu duñu
duñu ñett waaye kenn lañu ñoom it bi sëñ Tuubaa di jox sëñ Suhaybu ak sëñ Abdul Ahad ak sëñ Saaliwu sëñ Amsatu Jaxate da ko wax ni ko li nga nekk seen di jaay taxul ma jox la leen waaye dama bëgg li ma def ci ñoom nga def ko ci li ma def ci yow nga def ko ci ñoom kon loolu mooy sabab waaye topp ay aada taxul ma jël say jarbaat jox la ko waaye sëñ Amsatu moom it fa tabarakallahu moom taxaw na ci taxawaay bu am solo ba sëriñ Saaliwu bind ab kaamil wala mokkal alquran comme ni ñu koy waxee ci mokkal goo xamante ni day tari lépp waaye bind ka tamit bind boo xam ne moom la ñuy wax bind bopp mooy bind te doo ko xool ci mbind mu rafet waaye loolu lépp sëriñ Saaliw mi ngi ko defee fa Tuuba waaye mu boole woon tamit jàng alxuraan bi mu jógee ci alxuraan ak xam-xam ak liggéey nga xam ni dem na ci boroomi xam-xam yu bari sëñ Amsatu Jaxate jox na ko sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ni rakk sëriñ Tuuba la ndax sëñ Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Abibu moog maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay nga xam ni kon sëñ Abibu baay la ci sëñ Abibu rakk la ci sëriñ Tuuba bokk na ci ñi ko jàngal tamit mooy sëñ Mohammed Dem ci njaarim bi mu jógee Tuuba dem na njaarim jàng fa ci xam-xamu sariya lu jëm ci wàllu fiqh ak yu ne demi jàng na ko ci sëñ Ahmad Dem waaye tamit li ñuy wax géographie ak ilmul falak jàng na ko ci Xaamid as-Suufi kooku doonoon tamit naar boo xamante ni jàng na ci moom xam-xam yooyu te loolu mu ràññee ko ci bu baax a baax a baax te indilu ko tamit njariñ yu yaatu ndax bi mu demee ba tolli ci bay di liggéey xel kom moom moo ko traceel boppam fukki daara yi ak juróom yépp moom moo ko génneel boppam waaye courant bi ak ndox mi yépp moo ko traceel boppam waaye loolu xam-xam bi ma ko jàngee mooy xam-xamu joxraaf xelmul falak tamit muy xam-xamu biddéew bi yi ci aju mu xamoon ci lu yaatoo waaye daan ci diisoo tamit ak ñi nga xamante ni dañoo génn biti réew barab yi nga xam ne jàng na ko fu mel ni France ak fu mel ni Amérique mu ci diisoo ak ñi nga xamante ni ñoo dem ca barab yooya waaye buy wax ak ñoom dañuy jàpp ni ñoom daa miin barab yooyu muy fu mel ni France ak fu mel ni Amérique waaye loolu ci xam-xam bu yaatu boobu ci la ko xamee waaye bokk na ci boroomi xam-xam yi ko jàngal tamit sëñ Moor Saasum Jaxate di doom ci sëriñ Xaadima Jaxate Kala moom it jàngal na ko xam-xam waaye moom it bi mu ko jàngalee xam-xam ba pare daa wax ni jëmm jii de bu aw fanam guddee di ngeen gis ci moom xéewal gu rëy ak defaru gu yaatoo hasa saxsu intaala umruhu sa yaxsulu xayran wa salaaxan jëmm jii de may jàngal bu fekkente ne aw fanam gudd na di ngeen gis ci moom mbir mu tawfiix mu yéeme bu baax a baax waaye sun boroom tawfiixal na kàddum googu ba masha Allah saalix bi nga xam ne moom la doon saalix boobu moom la dund ba jóge fi waaye tamit mu mujj géeju ci fànni xam-xam yépp muy xam-xamu tawxiid xam-xamu fiqh xam-xamu tasawuf naxwa ko arut ak balaaxa ak xam-xam boobu moo doon wax naan xam-xamu juxraaf mu bokk ci kàngam yi gën a kawe ci wàllu xam-xam yooyu mu doonoon tamit ku selloon ci jikko doon ku bëgg Seexul Xadim bu baax a baax nga xam ni buy nettali ci Sëriñ Tuubaa balaa jeexal daanaka boo xafee li sëriñ bi doon wax dana tuur ay xéewal ndax bëgg Sëriñ Tuubaa te bëgg Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Fallu daa waxoon ni fardun araaxu dama gis ni farata la ci bépp jullit muy bëgg Seexul Xadim waaye noonu la bëgge woon boroomam bëggeel gu tar ragal yàlla goo xam ne foo ko takk weesu na ko sëñ bi wax na ko musta ñaan yàlla mbirum àdduna mboolem lu muy ñaan yàlla rek da koy ñaanal jaam ñi wala muy ñaan lu jëm ci yawmal qiyaam waaye yittey boppam lu jëm ci àdduna ku dund juróom-ñeent fukki at te mosoo ñaan yàlla mbirum àdduna kooku moom xam naa ne ca mag ñi la bokk moom ca tànneef yu mag ya waaye doon commande lool te am ak sàmm ak dëddu àdduna bu baax ndax li ko wëroon ci ay milliards
waaye dëddu gi mu dëddoon àdduna ak wan gi mu wanoon àdduna ginnaaw tax na boo ñëwee mbubb mi nga xamante ni moom lay sol buñ la newul doomi Serigne Touba moo ko moom boo xafee mbubb moomu ku la ko jox danga koy delloo te ay milliards la yore woon. jumaay Touba ji rek wala liggéey Touba bi mu koy soññee fukki milliards la génne fukki milliards ni moom moo ko barkeeloo lu ci waaye man na ko ci def ndax li tax laajul kenn mooy joxe bi daa jiitu laaj bi. kon moom ku dëddu woon àdduna la waaye ku sàmm woon la waaye ku tabe woon la bu baax a baax a baax a baax waaye doonoon ko mat ci bind ak ci jikko daa mel ni li Sëriñ Tuubaa doon wax naan wa huwa akmalul wara xalqan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami jëmm ju mel noonu la doonoon bu dee ci bind ku mat bindaloon waaye bu dee ci jikko mbooleem jikko yi nga xamante ni dañ koy tànn rek jikko yooyu tase woon na ci moom ba mënoon nañoo wax ni alquran juy dox la li sayidna Aïsa waxoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yonente bi alquran juy dox la. waaye bi mu jaaree ci jaaruwaay yi jàng li mu war a jàng yor melo wi nga xamante ni moom la ñu soxla ci kuy jàng ba àgg ci sunu borom subhanahu wa taala daa wëlbatiku nag di tarbiya ay génération doon koo xam ne mu rabbi la mébét ma Serigne Touba amoon ba di ko ñaan mébét moom mu taxaw ca. Serigne Touba mébét mi mu amoon mooy bàyyi fi ñoo xamante ni dañuy doon ñu baax wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadiimu waaye doon ñu baax rek daa doyut kon ñaan na doon ñu baax waaye bala ngaa doon muslix yow da ngay doon saalix ci sa jimi ba pare. loolu moo tax fi ñuy jaar pour war a doon ku baax foofu moom jaar na fa bind na alquran jàng na xam-xam yi nga xamante ni mooy tàmbale ci xam-xami sëriñ bi majaali sëriñ bi waaye xam-xam yi nga xam ne moo amoon ci jamono ji ñu di ko jàng di ci gindeeku xam-xam yooyu yëpp tëral na ko ci boroomi xam-xam ba xam-xam yi nga xam ne mooy wàllu science nga xam ne mii ni ñu ko woon ci kuy jàng arab xam-xam yooyu mu géeju ci bu baax a baax ba booy seet da ngay day mel ni xam-xam yooyu wàllu scientifique booy seet ñi ci gën a foor mooy jàngkat tubaab yi waaye moom mu géeju woon ci bu baax a baax a baax ba mu àggee foofu nag nga xam ne doon na saalix te Serigne Touba li mu amoon mébét mooy nekk muslix loolu moo taxoon mu ñaanoon ni wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi na nga def ki nga xam ne daa baax ba pare baaxal kooku na nga ko dëgëral ci barkab yonente bi wa sabbitanhu bil haadil wa fi ki nga xam ne daa baax nekk na saalix waaye yemul ci saalix mbaax gi ci moom da koy àggalewaat ci ñeneen nee na kooku fu ma ne na fa nekk ak man fii yadi waaye kër gu ma dëkk tamit na fa dëkk ak man kon dëggate yow mi nekk saali ba pare nekk muslix loo sori Serigne Touba yaag Serigne Touba yi na dëkk ndax jaan googu la ñaanoon suñu borom te suñu borom may na ko fii yadi wa fii daari na nga ko def fu ma ne mu nekk fa ak man waaye na nga ko def fu ma dëkk mu dëkk fa ak man kon ci yitte jooju moom la sóobu muy tarbiya ay génération waaye yar seeni jikko defar seeni xol waaye li doonoon seen ayibi xol mu dindi ayib yi jegeel leen sunu borom subhanahu wa taala waaye yoon woowu mooy yoon yu mu jaaroon rek kon yoon yu ma la waxoon ni moom la jaar ba agsi bi mu agsi ba am wusul ci sunu borom subhanahu wa taala kon yoon woowu da ko sóobu di ca sóob mbooloo waaye mu doon yoon woo xam ne ñëwul di làmbatu waaye daa am programme boo xam ne programme boobu la teg ñi ñëw ci moom programme boobu mu leen di jaarale ci programme boobu qul hadi sabili ud'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani kon day dox ci gis-gis boo xam ni xam-xam la ak képp ku ànd ak moom mu wammat la ci xam-xam boobu kon amoon na programme bi mu doon tarbiya mën nañ koo tënk ci ñeenti tomb yoo xam ni Seexul Xadim ci la doon tarbiya tomb yooyu ba ci jëkk mooy alquran daf doon tarbiya ci alquran ñaareel ba mooy al ulum ash-shar'iyya mooy xam-xam jàng xam-xam loolu moo tax daara ju mu am bu ñu fa dee jàngal alquran duñu yem ci njàngalem alquran ma waaye day amaat yeneeni sëriñ daara yoo xamante ni ñooy féetewoo wàllu xam-xam ba ndax jàngale
xam-xam daa bokkoon ci méthode bi nga xamante ni da ci doon gindee da ci doon tarbiya waaye bokk na ci li mu doon tarbiya tamit al qasaid al qadimiya xasiday sëriñ bi da ci doon tarbiya te bu ñu gisee tajdid bi nga xamante ni moo am ci jamono ji da ngay gis ne tajdid boobu moom joué na ci lu bare bare te loolu mi ngi jaare ci xasiday Seexul Xadim yi la ca toppaat mooy al xidma liggéey xel koom ay tool la woon ay tool waaye fexe na ba boole liggéeyab tool yi liggéey bi ak njàng mi lépp da ko boole mu doon benn liggéey te Serigne Touba mi nga xam ne moo doonoon murabbi bu mag bi al akbar moom Serigne Touba loolu ñetti xaaj la ko xaajoon mbirum alxuraan da ko dénkoon sëñ Daam Abdourahman Lo xam sëñ Daam Abdourahman Lo li ëpp ci njaboot ak Serigne Touba moo leen jàngal alxuraan waaye Serigne bi mu ñëwee programme am da ko dugal ci biir programme boobu waaye maam Thierno mu def ko muy jàngale xam-xam ak Serigne Mbacke Bousso waaye sëñ ba ndumbe mu féetale ko ci wàllu xidma mu féete ci tool yi diire dund bi ak di tàggat dongo yi ak di leen tarbiya kon ñett yooyu mooy tarbiya sëriñ bi da doon séparé woon ku ne moo jox kenn la ndax ay école la ay université la waaye sëriñ Saliou bi mu ñëwee ñetti programme yooyu moom daf ko booleel boppam salaatu moonin bisalaamillahi salli bi laa ilaha illallah salaatu moonin bisalaamillahi salli bi laa ilaha illallah salaatu moonin bisalaamillahi salli bi laa ilaha illallah allahu hayyun samadun wa baaxin subhanahu subkana fi waaxi wa naxnu fi kana fi mani من كل سر وأسن سنيع مستمسكين بالخياس عمدا خير أنامي منتهى ومبتدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله سرين سالم باك جنباني بناي للغادة في الوجور والمصالح بالتي والجسم وإني سرين سالم للغادة في الوجور والمصالح بالتي والجسم وإني سرزال أجب مسك مكبوبا لسرين سال ومبكي جلي بدر دو سباني مكة جبلو بنكو باي تبوبلا يلا بربي يبال ملا مجرم مكوغا Saliou Baysal Saliou bu nu gisatee sunu sang booba yawmal xiyaam la yow xamal Sëñ Saliou mooy baayu daara di baayu daara di waayu baara ku jooyle baara ak ndongo daara ma wayle baara Sëriñ Saliou Mbacke ñibbi naay Sëriñ Saliou mi ndaw jógal de jooyle ma ayo ay Sëriñ Saliou Mbacke ñibbi naay aduna yaa dama la woon xamalu ba ma walaat lu fi taxaw danga koor saw melo kanamu soloy adina yaaka manoor lu fi taxaw danga koor saw melo kanamu soloy yërmande jaatax ay bàyyi salmu neex jaale koo gis bu la neexee ni ko sigil ndigaale yërmande jaatax mu neex a jaale
ko gis bu la neexee naan ko sigil ndigaale la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah liman lil mulki al yawma lillahi waidul aqhar liman lil mulki al yawma lillahi waidul aqhar liman lil mulki al yawma lillahi waidul aqhar أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوال ومن عيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المنائب تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي ليس بالعلوم النافعة وجل حياتي من شقاء مانعا اكشف لي الأثار والقوامد يا خير من كذا سر العامدات جب جدام مدك جب يلا تدد مدك تد يلا جب جدام مدك جب يلا تدد مدك تد يلا Borom Tuubaa di tudd turu Makana mooy dëgg tudd Yàlla bu woon ma Makana ku bëgg sell de si kër turam wi si kan kasiiran day xalam melam wi di ko si kër bi sigri wa tafakkuri ku ko saxa wa naa di dootu nasari walli yu kaamil mooma day turam weet ma di ka si kër ba janoog melam weet gis naa jëmmam ji dégg wax ja wax ko mu wax ma moo amit lam ma wax ma yëkko waaye du tee ma naa ko nammu naa ala borom Tuubaa yaa kaa di bëgg naa la waaye du tee ma naa ko nammu naa la borom Tuubaa yaa kaa di bëgg naa la waaye du tee ma naa ko nammu naa la borom Tuubaa yaa kaa di bëgg naa la xam nga ni man jooy jofee salaata saa xol di jooy saa bët di jooy te yaata dina digal turam bi yëg ne yaram gi bul wuta jullu lay xamal ne xam gi te lii ma wax ak a sore kay jorto xaqul yaqin la si am day farato bismillahi rahmani rahim jërëjëfati borom Tuuba amul morom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal bi te man naa tax ba nit ñàkkul am amoon banaa ñëpp tey fam ngoy si guumu borom Tuuba jaloorey borom Tuuba xanaa rey ga yem na leen
dako nettali boppam ñoomal ma dem Tuuba fa wallahi yal nag yow bitu pencu doy na ndam ku juuyoo borom Tuuba du gis gaay jëm Tuuba ku neexoon borom Tuuba ku di nga torox fasaas sëkkat yërmandeem jaatal te kenn du dem Tuuba waxoon naa budul ko ndiw samay mbir du jëm kanam danga jëkki min di jépp ni ma sama dem Tuuba rëyu may de war naa tax lu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba rëyu may de war naa tax lu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waxoon naa damay masla basaanoon ya baal ma tey danga sax si sa jaamu tanaale ma dem Tuuba ba buur ak sëriñ si nekk ku leew toog tubaab bi xam danga wax ni man day kenn du dee may borom Tuuba yoway jant boo déggee ñu naa weer wi leena tey xanaa booba yaa fenkul na ni ber borom Tuuba amoo kem amoo maatay kumus nag te bëgg raw kemam yépp nay weetal di kennal borom Tuuba amul kunni sang may tay yemoona ko sam condong du ab xut bu dëg yor leen danga weet Sëriñ Tuuba li lee tax ba seytaane taxaw kem mu si pexeem bisikal sa ay taalif te bañ ñépp dem Tuuba moroomum Sëriñ Tuuba ku koy sàkk na xamul ne Yàlla dafa dindam ci tullu borom Tuuba rëy may de war na tax nu wax nag ci kaw ni kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba rëy may de war na tax nu wax nag ci kaw ni kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon naa waral nag tey lu fabru yi jox ko diggantal sunu kër baay ak ndey di dem Tuuba Muhammad Rasulullah xam naa ni bég na tey de daa soppuloon kuy way ak ay kañ borom Tuuba Muhammad Rasulullah xam naa ni bég na tey de daa soppuloon kuy way ak ay kañ borom Tuuba subur Yàlla ne waaw yonentam ni waaw ku fi bañ ni waaw biram dal di ñaaw subur Yàlla ne waaw yonentam ni waaw ku fi bañ ni waaw biram dal di ñaaw Sëriñ Bamba maasoo wulak seen jam faral nga pusam not te jiital ka gaaw atum wam sa sigle gi gis nan tayam bi gàcce bi démbam renam ndax daaw ñasam pooni boode ta daanas lu bon amun ndam ta laalun dani jéemalaal mbërum Yàlla maagi te maa koy wayal te duma dee di fendal ba bis ban ma ñaaw donay Mustafa gi te dib xaalimaan te moo di bagaanu nabi dawli baaw bu réew mépp maase nangul gën wayam te jiital ko kon leer nu mel ni janaam bu réew mépp maase nangul kon mayam te jiital ko kon leer nu mel ni janaam sama mbër du bu ragal dirinal kay fital ak lagayul yafal bëgg jël bakkenam te taxul fit wa dem taxulul ko wetam ci di way yonnenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbar si ndox batu nasran saba ñu ni tey day ma baam bi de bés mooy bisam rambulaan ak gobon ñoom tukki bi tax ñu ñëw ba mu del see la taw ñi ne woon ci wetam
Mudu Bamba di mbër jàpp na dara di dara tegine wul ko bara ni lelek noy na ndam Mudu Bamba di mbër jàpp na dara di dara tegine wul ko bara ni lelek noy na ndam ma delloo ti man sees ta jug jéema way ka jar way ta jar kañ di moom laa di way borom mag gaag yéene gaag sell gaag borom mag gaag ak mbaa gaag yem naa ko dayin borom muñ mu neex ma te kàddam ga neex te kaalaam ga jalloo di moom laa di wayin borom kaala googe waral kaala yi gutal kaala woote na kay sant dayin borom kaala geeta bani kaala woo dogon moom beken dootu tal kaala woo te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaala am dafay jekk moo yéeme jayin borom dalli kan balya moo tax bani malaaki su tay ji di sant ak di wayin te moom dalli karbat la daa sol nawet bu dee noor musel neppi moo yéeme jayin ka nekk fa yaare moo jar gi amul maat amul nawle daa yéeme tey ba mi nekk jaare tani ji barak da nekkoon barak ya waral taxi tey barakam ya moo tax ba ni dëkk tey si ay kër yu taaro la ni sant tey barakam ya moo tax ba ni dëkk tey si ay kër yu taaro la ni sant tey ka nekkoon fa njaareem moo jar gi yéem ba mi nekk njaareem tani ji barak la nekkoon barak ya waral tayi tey nani sant santay di war ñépp sant ku dul sant doo goro te santal gi daan nani sant santay di war ñépp sant ku dul sant doo goro te santal gi daan borom col gu weegi waral raflewul dogon moom dani rafle bay ngembu tey ku tal sanc war sip odom jóg di dem na jépp mu mooma ndamam laa ngi tey ku tal sanc war sip odom jóg di dem na yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey te moom fas la daawar te tey noo gi ni oto kii bi yoon la ni war di dem daara ji nag moom comme niñ koy waxe daara ji nag ni muy doxe yomb na yombul ndax li ñu tënk mooy dox ci ndigal yi bàyyi tere yi tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi doxin wi ci ku bëgg ànd ak ñun ñoo ngi la ciy woo di la dalal bu baax di ci woo ñépp ñoo xamante ni bëgg nañ lu baax ndax lu baax moom ci mbooloo la gën a rafete gën caa baax di ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfeex ak taysiir di moytuloo nag waa daara ji ngistal gu jëm ci liggéey bi ak wonewu di ko def yëfi folklore nag dañ koy wax ni mooy yëfi jaay taar ay star comme saalixaat saalixiin yooyu noonu di ko woote fekk na pour ay estati whatsapp yooyu noonu taxul ñun ñuy liggéey danoo bëgg na ci ndigal yi ak ci bàyyi tere yi nga xamante ni moom la sëriñ bi nekk te ni ñuy woote woo di ni ay saalixiina lan muy miftaaxul munaa wasul bi nga xam ne sëriñ Seex Saalihu mu fi nekk sëriñ Saalihu moo ñu ko tudde bañ demee di ko siyaare lim njëkk a wax ci ñun mooy am na mbégte lool ci daara ji ndax boo xoolee ay tuut tànk kese ñoo fi daje te mënoon nañoo nekk di def laneen mais defuñ dara lu dul bëgg sëriñ bi ak di ko doxe di ko waxe di ko wane tamit fu ñu toll di moytuloo yi nga xamante ne dafa xew léegi ndax seytaan dañoo jige lool te fu mu xajul rek lay dugg fi ne yëf yi ngistal da ci yomb lool boo ci bàyyiwul xel surtout nag ñi nga xamante ne ñu ciy dégg ay kàddu yu xaw a am yoo xam ne bari na lool ñu ngi ko ciy dégg mais nag ku bëgg a dem moom faaw ngay dégg yoo xamante ni boo gestoo rek dina la tardé te ñu dañoo nekk ci yoon woo xamante ni comme ni ko Cheikh Mouhamadul Basir waxe woon rek yoonu Serigne Touba moom saxaar la buy dem taxawul ku taxaw ci yoon bi mu jël la
boo taxawee ci yoon bi nag te demoo moom mu romb la jàll ñu ne foofu lañ nekk ci ndigal yi. ñëpp a ko jooy yëgal ni kii ñëpp a ko jooy bu mel ni moom taxawatul ay sëriñ Saaliw demam gi daal bis ni ñun sëriñ Saaliw demam gi daal bis ni ñun ma wax leen tax mu des si ñun danoo bëggoon mu des si ñun ñu am ngërëm ba am alal sëriñ Saaliw bu ko defee ñu amee doom yëkkati leen indi fi moom mu defar baay defari doom li mi betoon ngir yaagul alhamdulillah ndagam du la mujjee ci ay loxo ñoo mujj dam ci am xelam sëriñ Saaliw alhamdulillah ndegam ñu la mujjee ci ay loxo ñoo mujj dam ci am xelam wallahi lii doy na ngëneel sëriñ Saaliw na yàlla buur fayal nu ko sëriñ Saaliw nekkal ca moom ta teeru ko jabam ci ñun matal na ko dellu na moom de Xaadimu Rasuul sëriñ Saaliw jasaahu rabbuna al-karim sëriñ Saaliw jasaahu rabbuna al-karim ala xalifatil xadim saalixina ibnil xadim qad kaana yukmalul amal qad kaana yukmalul amal amidu rabbal alamin sëriñ Saaliw dañoo bëggoon mu des si ñun ñu am ngërëm baam alal bu ko defee ñu ami doom yëkkati leen indi fi moom mu defar baay defari doom len me be toona ngi ni abdul alhamdulillah ndegam ñun la mujjee ci ay loxoom sëriñ Saaliw loo mujj taw ci am xelam wallahi lii doy na ngëneel na yàlla buur fayal nu ko sëriñ Saaliw diggante moom ta teeru ko jëfam ci ñun matal na ko ay balaay sa tellu na moom de Xaadimu Rasuul sëriñ Saaliw def nu nu gëm sunu borom sëriñ Saaliw def nu nu gëm sunu borom def nu nu gëm sunuy morom sàmmal nu julli juróom ngir yàlla sa yërmande sëriñ Saaliw dañoo amul doole ju jëf sëriñ Saaliw dañoo amul doole ju jëf amunu lëf te bëgg am la gaaya jëf di am ci kaw yërmande lii tax ñu jóg di la dagaan te di la yalwaan ak a ñaan te xam naa ni képp ku la ñaan nga may ko gën ñu yërmande ay sëriñ Saaliw te xam naa ni képp ku la ñaan nga may ko gën ñu yërmande yërëm nu may nu li ñu ñaan ay sëriñ Saaliw yërëm nu may ñu li lay ñaan ba bunte gis benn sofaan te may ñu li ñu ñaanul te ñaan ko war nu ngir sa yërmande amina amina ne leen amina ndax ñu boole leen ci waxi Muusa ba lu ngeen sàkku di am sa yërmande sëriñ Saaliw ay balaay sa boo ko nuyoo mu daldi reer laaj la bokk yaa borom jannatul mawa billahi moo am yitte ay sëriñ Saaliw boo ko soree du la sori boo gorewul moom mu gore kii ku ko bañ danga torox ay sëriñ Saaliw boo ko jigee mu jige la di la jox ak di la ñax sëriñ Saaliw borom jannatul mawa billahi kii moo gore sëriñ Saaliw xawlu na yal na sëriñ Tuubaa na defal suñuy mbir sahiran aw baana
بجاي سرين سالو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ويا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله ويا لا نونغي ñaano ñaan ويا لا يالا ñaané ku nango